waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni ci yéenay safoo ci wër seen bi di VVTV ñuy am mbégte ak contentement ci xaat ak yéen seen jotaayu technologique tey jii nag am ay mbokk yu doon sàkku naka la ñuy transférer message WhatsApp à Telegram autres applications yi loolu lu yomb la ndax ñu bari noo seetlu ni comme tey buñ bëggee transférer photo WhatsApp ñu bëgg kaa partager Telegram day xaw a am ay jafe-jafe ndax si biir WhatsApp bi donc lañ koy mën a partager ni ki noonu ay audio nga xamante ni si audio yi WhatsApp bi doo ko mën a transférer Telegram mais loolu am naw yoon am naw yoon wun ko mën a defee tey jii nag loolu moo ne sunu darsa tey bi naka ngay transférer Telegram wala Facebook wala yeneen application yi loolu yomb la comme tey ginnaaw bi ngeen demee abonné suñ seen YouTube VVTV ba cloche de notification yi pour bépp vidéo bees rek ngeen mën see jot te itam ñu ngi leen di présenté suñ nouveau canal bu bees bi nga xamante ni si wàllum diine lañ fay jàngale tontu question yi diine donte fii ñu ngi laalaale actualité ak yeneen ak yeneen mais foofu moom képp ku bëgg a xam sa diine lu bëree bëri histoire diine moo xam bépp di diine bu mën a doon bépp bu nu war a defi leeral incha allah dinañ ci def ay leeral te itam langue bu yu sénégalais yi di utiliser yu si bëree bëri dinañ ci jéem a def ay leeral di si jàngale nit ki naka lay julleeg say farataak yooyu di leen wax yéen ñëpp ngeen dem abonné si moo nekk nii ñu tuddee ko xam-xamle incha allah àndu seeg oustaz Mouhamed Diagne kon yéen ñëpp ngeen dem abonné ci canal bi ku recherché xamle rek TV incha allah di nga ko gis ci kaw nga abonné bës cloche de notification pour bépp vidéo bu dugg rek nga mën see jot kon incha allah dañuy dem WhatsApp bu demee WhatsApp comme que groupe baa ngi groupe VVTV bi yéen ñi nga xamante ne si tamit yéen a bëgg bokk ci groupe bi parce que danañ fi jàllale information yi di fi jàllale ay xibaar xëy na lépp mënuñ toujours lépp lu ñëw rek ñu def vidéo dugal mais yéen yi nga xamante ne si dafay nekk actualité te itam nekk loo xam ne lu jàmp la nga xam nit ñi war nañ ko xam di leen ko dugal ci groupe bi bu WhatsApp bi di ko dugal ci groupe bu Telegram bi incha allah lien yi dinañ leen ko defal ci suuf description bi bu ko defee ku ci bëgg a dugg rek clique ko léegi samay message moo nekk nii moo xam ab vocal la doon wala mu nekk audio wala mu nekk photo wala mu nekk sax écrit bu ci nekk ñu bëree bëri transféré bi nga xamante ni moom lañ xam mooy fii nga xamante ni si ñu bëri liñ xam rek mooy bés fii bu ko defee transféré boobaa nag ci WhatsApp bi doo nga mën a yem même tamit bu ma yem nga clique côté mu indil la fii nga bës transfert loolu boo ko def ci WhatsApp bi doo nga mën a yem mais tey bu fekkee da nga bës nii boo ko bëggee transfert ci yeneen application yi fii ngay bës fii mooy partager fii boo xoolee bu doon bind transfert la lay bindal mais fii partager moom la lay bindal ñoom ñaar bokkun partager bi nag mën na yaatu mën na dem fu nekk mais transfert bi ci biir WhatsApp bi donc ci la yem kon bu fekkee da nga ko bëgg a yóbbu Telegram wala da nga ko bëgg a jàllale Telegram da ngay bës partager boo bësee partager bu ko defee dina la indil application yi nga xam Telegram Instagram WhatsApp gis nga Facebook message application yi nekk ci sa téléphone yëpp te nga war ko fee mën a partager dana la ko indil pour nga partager ko mais tey nag li ñu tax a jóg mooy Telegram lañ ko bëgg a partager bés Telegram moi envoyé gis nga tey bu la koy partager mbind mi yëpp da koy indaale même WhatsApp bi da ngay gis transféré bi bu fekkoon photo da nga ko transféré bi moom buy dem du yóbbaale bind bi mais boo ko defee partager ci la bind bi di àndaale ak moom ñëwaale gis nga photo Sonko bi ñu transféré bind bi yëpp àndaale na si
léegi tamit buñ ko defoon vidéo tamit noonu la waaw gis nga vidéo bi tamit noonu la même audio bi tamit noonu la mais seen différence mooy tey jii bu ma defee nii bés transféré bii nga xamante ni ci WhatsApp lay am donte dama kaa bëgg a dugal ci beneen groupe WhatsApp bu ma bësee transféré bind yi du ci àndaale ñu isin gis nga boo defee boobu rek bind yi du ci àndaal mais boo bëggee bind yi àndaale ci nen da nga mën a def mu àndaale ci bës ko téye bës partagé bës out WhatsApp def boo defee nii nag bind yi ci la ci doog a àndaale kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox di daje beneen yoon incha allah li moo nekkoon suñu bind tey nekkoon naka ngay transférer say message WhatsApp ci sa Telegram nekk tamit yoonu yomb bu fekkee tamit yeneen WhatsApp yi da xëy na bi boo kii 3 points yi boo ko bësee rek 3 points yi nekk ci koñ bi am na yoo xamante ni ci comme tey boo defee nii boo fii ci koñ bi dina la fi indil 3 points lii du la ko indil mais fii la indil 3 points boo bësee mu indil la copie ak partage boo bësee partage tamit moo bii rek ñoom ñoo yëpp jëfewut ñu ngi leen jaajëfal beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf